jaajëfatee sama gars yi Mister Shake la maa ngi nii Brooklyn New York gars yi tey dama ñëw defal leen benn vidéo ci l'affaire des 94 milliards on a une décision de justice bi maanaam dafa am benn àttekat bu mag bu wax ci affaire 94 milliards mu àtte ci delloo suuf si lébu yi nga xam ne ñoo ko moom mais man dafa am samay abonné yu ma sonal depuis démba di ma wax Mister Shake Ousmane Sonko am na ndam ci Tahirou Sarr Ousmane Sonko am na ndam ci Mamour Diallo ñëpp xam nañ sama diggante ak Mamour Diallo ñëpp xam nañ sama diggante ak Sonko car moi je suis le njaago de Sonko waaw man naa njaago Sonko dem naa sax ba génneel ko way bu tudd njaago Sonko après mën ngeen dem ngeen seetaan ko ci YouTube bi waaye Mamour Diallo sama xaritu benn bakken boo xam ne ñoo bokkoon classe ma yàgg ko défendre ci affaire 94 milliards kon démb ba may def live samay abonné ma ñu ne Mister Shake demal YouTube ndax am na benn juge bu génne benn atte gagné nañu Mamour Diallo mais man li ma leen wax mooy xaar leen ba ma dem ma xool parce que xam nga lan mooy gagné Mamour Diallo bu fekkoon dañoo indi ay preuve wax ne Mamour dafa jël 94 wala Tahirou Sarr dafa jël 94 milliards waaye ba ma demee la laa gis mi ngi nii article baa ngi nii dafa am benn journal bu bind mu ne le juge casse tout kon ci benn côté mën nañu wax ne dëgg la Sonko am na ndam ci Tahirou Sarr nag Sonko am na ndam ci Tahirou Sarr ndax attekat bi dafa ne suuf si Tahirou Sarr moomu ko suuf si kii moo ko moom nu mu tuddati lébu yi nga xam ne muy famille Meng muy famille Ndoye ñoom moom suuf si waaw dama leen koy liiral tuuti le juge qu'est-ce qu'il a dit sous astreinte de 100 000 francs CFA par jour de retard les juges ont ordonné aux conservateurs de Rufisque de remettre le terre à l'état où il se trouvait avant l'acte notarié des 8 avril 1978 et février 1979 waaw kon lii ndam la ci Ousmane Sonko ndax fexe na ba kalaateel diilu Tahirou Sarr li ma leen liiral mooy lan mooy ne attekat bi dafa ne bu ñu delloowul suuf si lébu yi mooy famille Meng ak famille Ndoye bu ñu leen ak yeneen lébu yi bu ñu leen delloowul seen suuf mi ngi wax ne waa Rufisque conservateur Rufisque ki nga xam ne mooy yor yëf yi foofu suuf seeg yooyu dina fay 100 000 francs waaw ñaar fukki junni bés bu nekk dina fay 100 000 francs te loolu kenn mënu ko ndax fukki fan rek di nga fay million weer bi di nga fay ñetti million at bi di nga fay 33 millions fanweer ak ñett ci million bu fekkee ne juge bi ñoom delloowuñu suuf si kon affaire bi loolu mën nañu wax ndam la waaye ñi may wax ne Ousmane Sonko dafa am ndam ci Mamour Diallo xam nga man la laay tuddee ndam ci Mamour Diallo mooy nga génne këyit bu wane ne Mamour Diallo ak Tahirou Sarr ñoom dañ leen fay 94 milliards loolu du loolu juge bi dafa ne rek nañ leen delloo seen suuf xaaral ma bind ma liraat l'expropriation sur 125 hectares au profit de la SNHLM devient caduque les milliards filés par l'État à Tahirou Sarr décaissés pour rien gars yi lii dafa leer li ñu wax mooy ne Ousmane Sonko am na ndam gaa waaye nguuru Macky Sall moo perte ndax nguuru Macky Sall jot naa jox Tahirou Sarr ñaari milliards du 94 milliards ñaari milliards moo jot a génn nguuru Macky waa Sénégal sax laay wax waa Sénégal perte nañu ñaari milliards yu ñu jot a jox Tahirou Sarr waa li ngeen xamul ci yëf yi xam nga dem na ba tudd ci HLM waa HLM Rufisque dañ ci tabax 125 hectares yoo xam ne dañ ko ci am HLM Rufisque ci terrain bi la bokk
TF 1451 R defe naa la tudd waa Rufisque gouvernement Abdou Diouf daf ci tabax HLM Rufisque HLM Rufisque bi ngeen di dégg am na sax ku génn ku ne Kër Massar tamit ci la bokk xam nga Kër Massar ci terrain Lebu yi la bokk léegi juge bi dafa ne nañ leen delloo HLM Rufisque boobu dañ koy delloo kër Lebu yi Kër Massar tamit lépp li nga xam ne suuf la loo xam ne Abdou Diouf nangoon na ko 1978 tout ça devient caduc maanaam tout ça devient c'est dans le passé. Maintenant, le juge veut que la famille soit remboursée. Les familles Lebu. Du questionner. Les Lebu, nous sommes HLM Rufisque, ou nous sommes Kër Massar. Ouais, dañ leen di fay xaalis. Bu dee 94 milliards la. Dootuñu ko fay Tahirou Sarr. Kii lañ koy fay. Famille Lebu. Mais lii, est-ce que décision juge la boo xam ne dafa final maa xam na loo xam ne kenn mënutu ko werante ndax ñëpp xam nañ ne tribunal da ngay yéeg a wàcc Tahirou Sarr leer na ma ne jël na ay avocat te dina def lu ñuy wax appel on sait que Tahirou Sarr va interjecter appel il va employer des avocats pour essayer de casser cette décision lan moo tax juge yi def lii est-ce que Macky Sall moo bëgg affaire 94 milliards yi wax ji jeex wala ñii dañuy def te Macky Sall yëgul xam nga ndax Tahirou Sarr kat ñu bëri dañ ne dafa am ñu ko jàppale Tahirou Sarr daf ñu bëri dañ ne dafa am ñu nekk ci nguur gi jàppale ko ngir 94 milliards bu ñëwee ñoom ñu séddoo mais nag man fan rek laay défendre sama xarit Mamour Diallo mooy ne ba léegi déggu leen ñu tudd turam Tahirou Sarr lañ ci tudd dégg nga les milliards filés par l'État à Tahirou Sarr décaissés pour rien xam nga fii Tahirou Sarr la ñu tudd kon bu leen ñëw ci man di ma wax naan Ousmane Sonko gagné na Mamour Diallo man dama leen wax ne Mamour Diallo moom moo doon directeur des domaines moom deful dara lu dul signé ne dañu war a fay 94 milliards Tahirou Sarr ndax commission bi réunir Mamour Diallo bokk ci woon gouverneur Dakar la woon bu tudd Mouhamed Fall ak benn receveur bu tudd Maysa receveur Ngor Almadi ñoom ñoo toog ak Tahirou Sarr waxtaan ba juboo ci 94 milliards ndax Tahirou Sarr ba mu demee tribunal juge bi dafa ne ko yow dinañ la fay 200 milliards 205 milliards su ma juumul 205 milliards Tahirou Sarr dem ci Mouhamed Fall gouverneur boo xam dafa toog ci dafay siéger ci commission bi ak receveur Mamour Diallo yoonam nekku ci ñoo waxaale Tahirou ne leen 205 milliards ngeen may fay ñu waxaale ba juboo ci 94 milliards ba ñu juboo ci 94 milliards Mamour Diallo moom moo signé loolu këyit yi ñaari këyit la benn bi defe naa 44 milliards la woon beneen bi presque 49 milliards 43 milliards 49 milliards boo ko boolee muy 94 milliards Mamour loolu rek la def dafa signé ndax directeur des moom moo doon directeur des domaines man bu fekkoon ne man maay directeur des domaines damay signé waaye man maa signé rek ñu ne ma Mister Shake da ngaa sàcc 94 milliards looloo dal Mamour Diallo léegi nag 94 milliards yooyu Tahirou Sarr fexe na ba ñu fay ko ci ñaari milliards xam nga ñaari milliards yooyu nag mën nañ wax ne Sénégal ñàkk na ko waaye nag bu leen fàtte Tahirou Sarr la moo ko ci dugal xam nga wax nañ fii 1978 dégg ngeen l'état où il se trouvait avant l'acte notarié des 8 avril 1978 lan moo tax 1978 parce que famille Lebu yi ñeent fukki at Abdou Diouf nangu seen suuf 1978 ñu ciy topp di ci topp dërëm jotuñu ko ba ñu demee ba sonn 2016 ci la Tahirou Sarr dem ci ñoom ne leen yéen fanweeri at a ngi nii ngeen di topp seen suuf mënu leen ci jot bàyyi leen ma jox leen ñaari milliards ak genn wàll muy 2 milliards 500 millions léegi nag man ma dem topp gouvernement bi buñ ma fayee 94 milliards baax na bu ma ñàkkee sama 2 milliards 500 yi ma leen fay baax na lébu yi yenn lébu yi d'accord daa di signé comprendre wax ji yëpp loolu Ousmane Sonko nag la moo ko ci dugal moom dafa ne du yoon benn nit jóge fële muy Tahirou Sarr jóge fële jox ñaari milliards ak genn wàll 2 milliards 500 lébu yi ba pare moom mu dem lëkkaloog gouvernement bi xamuñu kan moo ko ngemb kan moo ko ngembul Tahirou Sarr fan la war a jëlee 2 milliards xëy na est-ce que gouvernement bi joxuñu ko comprendre nga léegi moom mu bëgg am 94 milliards maanaam juróom-ñeent fukk ak ñeenti milliards te moom suuf si mu ngi ko jëndee ñaari milliards rek ak 500 millions
ci lébu yi waaye Tahirou Sarr loolu liggéeyam la te dañ ne Afrique yëpp da koy def yàgg na ko def loolu la ñuy wax xaw ma créance xaw ma yàgg na ko def voilà affaire bi loolu la mais nag man mii damaa sonn parce que ñu bëri dañ naan ma sa xarit bi sàcc la Mamour Diallo sàcc la Mamour Diallo sàcc la nee naa leen nag waa Pastef lu ma mënti wax mënuma leen convaincre que Mamour Diallo dafa sàccul dara waaye bu leen neexee ngeen wax lu leen neex léegi comme léegi juge bi wax na lii ñun li ñuy la ñaan mooy képp ku am preuve que ne 46 milliards génn na jot naa génn léegi nañ ko génne parce que tamit bu dee dañu génne 46 milliards fay ko Tahirou Sarr dafa dem ci banque yi jaay këyitam banque yi ne banque yi ak gouvernement bi dafa ma ameel 94 milliards fay leen ma temps mën na leen wax fay leen ma 50 milliards après yéen ngeen dàqate gouvernement bi bu dee loolu dafa am ay këyit parce que Ousmane Sonko génnoonu mu ne loolu sax war naa mën a ne ñun dañuy ñaan nag këyit yooyu nañu fexe ba jox ko Babacar Touré wala ko wax nga xam ne Sonko du ci feeñ affaire yi feeñ comme ça mu leer ñu xam ndax xaalis dafa génn wala xaalis génnul waaye man de tant que loolu amul dama naan ñaari milliards rek a jot a génn kon 94 milliards kenn sàcc ko ndax Ousmane Sonko ci boppam toog naag Pape Alé Niang 2STV Pape Alé ne ko waaw mais Ousmane yow da nga ne 94 milliards la ñu sàcc mais ñaar rek a jot a gën te Tahirou Sarr lañ ko jox Ousmane Sonko ne ko waaw même bu dee ñaari milliards sax sàcc la boo sàccee fukki dërëm sax boo ko sàccee sàcc la man foofu laay waxee man dama ne 94 milliards jotagul génn waaye nag lii ndam la ci Ousmane Sonko ndax kalaateel na diilu kat Tahirou Sarr fi mu nekk nag Tahirou Sarr jommi na joxe na ñaari milliards am ak genn wàll xam nga kon xaw na sax perte xaalis kon nag Tahirou xam nañ ne du bàyyi mu sedd léegi ngeen dégg ñu ne Tahirou demaat na tribunal bi nee na lii wala laa mais lu ci am daal dinañu ko toppal jaajëf gars yi Mister Shake la like leen partager leen abonné leen bu ci kanamee xam naa sax dinaa def live ñu gën ci waxtaan jaajëf merci à tout à l'heure